benn jigéen la mais day laaj ndax daggan na ci jigéen mu jébbalu ci keneen ku dul borom këram. waaw laaj bu doy waar a ngoog ndaxte benn jigéen dafa am ay xaq ci borom këram yi mu ko ameel borom kër bi am ay xaq yi mu ko ameel bu fekkente nag léegi xaq yi nga xam ne ameel na ko borom këram xam na ko matal ko jébbalu moom leneen la du mbiru sharia mbiru xaqiqa la mbiru sharia mooy war-war yi nga xam ne moo war jigéen bi ci ku góor ki war-war yooyu sallallahu alayhi wa sallam nee na ku góor ki bu amoon ay góom ba mu daj yaramam muy nàcc mbir ku jigéen ci ñoom mark ko yépp ba mu seet du tax mu jot xàqam nee na waxtu génnee këram ci lu dul ndigalam tànk yu mu jéggi ba muy dem ba muy del yépp ci safara la ko jaar mu ni waaye jigéen ji bu jullee julli juróomam ndax julli juróom farata la farata moom kenn mënu koo yanul kenn sañu ko farata moom nit ki da nga ko loo dégg ñuy wax it farata ji moom na am ba noppi woor weeram wattu boppam topp ndigalu borom këram bu keroogee ñu ubbil ko juróom-ñaari bunti àjjana yi mu tànn bu ko ci neex dugg ca foofu moo fi gañe góor gi ndax góor gi moom mënul loolu ndax ku jigéen fi moom gannaaw farata yi rek bu ko defee naafila yeeg koori ngàtt ba yeeg yooyu yëpp ngërëmal ki mu nekk la ko ëpp doole moo ko ëpp tuyaaba ci moom ndax fekkonte ne dafa bëgg a woor bis boo xam ne bii dafa bari tuyaaba ni ki ashura wala kazu rajab wala nisfu shaaban wala yooyu lépp mu tere ko bu wooree non seulement du ci am tuyaaba mais dana ci am bàkkaar waaye nag farata ji moom bu ko ku góor ki ne woon bu ko julli it na ko julli bu ko ne boo jullee julli farata gi wax lu tiis itam na ko julli ndax kenn du topp mbindeef ci mooy sans borom ndax yàlla bi muy sàkk mbindeef mi kenn fekkiwu ko kenn dimbaliwu ko kenn amu ci xàq lu dul moom kon lim la sant amul benn jaam bu mën a màgg ba tere la ko am na rek genn jagleel bu ñu jagleel yonante bi sallallahu alayhi wasallam sooy julli mu woole nga wuyu war nga wuyu moom rek nag ci mbindeef ba mbindeef yàlla yi jeex moom rek moo ci war a mën a woo kuy julli mu dog julli gi wuyu ko du keneen bu fekkente ne nag ndaw si li ñu waxoon léegi julli na julli juróomam matal ko ni mu mëne woor weeru kooram lu mu ci dog fay ko wattu boppam bañ a jàdd topp ndigalal kooku nawaafil yi nag nawaafil yi jébbuloo ci gën xaqiiqa la nag boo ko waxee ñu jàng sere kese te xamuñu leen ñu weddi ko ndax ñàkk a xam bu fekkente ne nag du fanq benn xaq ci xaq yi nekk diggante ak boroom këram sañ na ko bu baax a baax bu mu fanq nag benn xaq ci li mu warloog boroom këram bu mu ko ci naqaral itam bu mu def itam loo xam ne daf ko koo tere mu def ko waaye lu nga xam daf ko tere ngir dëng ko fekkee ne daf koo tere dara mu def ko ngir dëgërante bopp moom moo xam day ziyaare ji wala lu muy defi ca kam jébbalu mu tere ko te terewu ko ngir dënge ko wala ngir ne ko jublu ma foofu bu dul loolu waaye bu fekkee ne loolu la ko jubloo ko ngir dënge ko wala ngir loolu mu def ñàkk koo neex te mu jaar ko ci yoon bu dul loolu bu ko teree na bàyyi la mu ko tere waaye nag sañ na ko mu ko waxee woon benn boobu noonu